auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant suñu ñaari waajur waaye ñi ngi sant suñu wasila Serigne Babacar Sy yàlla na yàlla yokk leeram taas suñu ci barke moom njabootu Seydi Hadji Malick yëpp di nuyu kilifa diine yëpp nag di ko teg ci loxo xalifa généraux yi di ko teg ci loxo Serigne Babacar Sy Mansour waaye di ko teg ci loxo mbokkam mu baax ma ca Touba Serigne Mountakha Bachir Mbacké loolu nag su ma ko waxee dafay daal di yóbbaale mboolem xalif généraux rek bu nekk ci biir Sénégal ñuy sàkk ci ñoom ñaan saa su ne waaye ñu ngi leen di ñaanal yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu kilifa aada yëpp nag di ko teg ci loxo le président de la république Macky Sall ak soxnaam Adjaratou Marième Faye Sall di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Malikia TV mi ñu dippee leeru Maodo rawatina nag seen émission jamonoy tey ñu koy amal ay bés yu nekk nag sant yàlla bu baax nag bi nu mayee ñu fekk tey ji nag ci alxamis ji ñu fas yéene ànd ak yéen rek macha allah Chérif mi ngi nii toog tey it ñu am fi invité de marque comme nu ma leen koy waxee temps yi moom dañuy ngandulu ci invité macha allah ndax ñin fi indi ñi fi ñëwagum yëpp macha allah yal na yàlla xeeb dolli dellu rek di leen jaajëfal ci disponibilité bi ndax wax dëgg yàlla ñu invité la nga ñëw c'est dafa nekk loo xamante ni lu am solo la dellu nag di ñaanal ñi nga xamante ni nag dañu tëdd ci hôpital yi feebar mbaa ñu tëdd ci kër yi yal na yàlla fëgg seen bopp saafara leen ñu delloo leen seeni sago yaa rabbi waaye ñi caabi féete ginnaaw yal na yàlla génne foofu ñu nekk bañ leen xiirate ñu fay ñuy def lu leen fay dugal dellu rek di ñaanal suñu woy dawlu yi ñi jiitu yal na yàlla yërëm leen xare leen jannatu fii da suñoo kun fa fekk ak ku leen fa fekk yaa rabbi dellu nag di ñaanal ñi nga xamante ne nekk ci ay tolof ak i jafe-jafe yal na yàlla saafara tolof yépp saafara jafe-jafe yépp macha allah def jàmm suñu Sénégal law ba faw ndax jàmm moom ci la lépp xaj te lu dul jàmm ko gën bu ko defee rek comme ni ma leen ko waxee Chérif mi ngi nuy toog damay daal di rek gestu daal di koy nuyu Chérif asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu dalal ak jàmm. waaleykum salaam. soxna Ndiémé. waaleykum salaam taala wa barakaatu. waaw ñu ngi leen di ziar. donc auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. waaw di nuyu sunu gan gi tedd bi. di nuyu sunu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo Malikia TV leer Maodo. si jamonoy tey. du leen ñaanal du sàkk su ñoom ñaan di ñaan yàlla mu ubbi sunu xol leeral sunu xel. jubal sunu làmmiñ. du la wax yow mi nga xam ne yaa yore ubbi bunt bi. daanaka nga wax ñu lan la ñuy jukki tey. xam nañ ko sax ndax da tàmbali woon nañ ko su balee émission bu weesu. lu ñuy mottali ko. wante nag ñu koy xaar dégg sa kàddu incha allah. jërëjëf Chérif comme ni ma leen ko waxee rek suñu invité mi di Amadou Ndour nag nekk président daayira bu nekk ca port autonome de Dakar macha allah jiite daayira Tidiane bi foofu noonu macha allah ñoom ñëpp nag ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax à travers Amadou nuyu nañ la bu baax ziar la lu wér di la dalal ak jàmm ci plateau jamonoy tey. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Ndiémé. ñu ngi lay delloo nuyoo nu mu gën a rafete di la ziyaara di la ndokkeel ci jotaay bi waaye di nuyu sunu ndijaay ji ñu jàkkaar lool di tonton Chérif moom it di ko ndokkeel di ko ziyaar si jotaay bi di nuyu kilifa yi moo xam kilifa diine la ñu jël ko teg ko si loxo Serigne Babacar Sy Mansour comme ni nga ko waxee waaye nuyu mbokki daayira ba nga xam ne ni fa la ñu jóge muy daayira port ak képp ku nekk port ndokkeel leen bu baax nuyu képp ku dëkk réew mi di ñaan yàlla mu saxal fi jàmm saxal fi sutura saxal fi barke nuyu sunu waa dëkk di waa Mbaaw sunuy wéyjur ak sunuy mbokki taalibe fa nekk képp ku nu fa am nuyu waa télé bi si njiital kilifa yi nga xam ne ni ñoom la fi yàlla jiital di ñaan yàlla mu def fi barke def fi leer parce que leeru Maodo ku ko tudd rek ñaan yàlla barke ak leer gunge ko kon yàlla na ko yàlla def asalaamaaleykum amiin yaa rabbi Ndour mu nekk loo xam ne lu am solo la kilifa googu nag doonul kenn ku du Matar Ndiaye mu al amin loolu laa koy wax macha allah di def lu baax a baax di ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla yal na yàlla leeral yoonam. incha Ndiaye sama nijaay la nag moom tamit
tey nag ñu indil leen li nga xamante ni nag moo di xam-xam. xam-xam nag balaa ñuy dugg ci thème bi rek damay daal di dem ba commercial daal di joxe numéro am yi daal di woo suñu mbokk annonceurs yi yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg seen taxawaayu entreprise am solo macha allah fës yéen ñi nga xamante ni bëgg ay appel ci ay gàmmoo ki màggal yéen ñi bëgg ay couverture ñëw leen fii ci Malikia TV wa ilaa ngeen woote ci numéro yi di 33 832 66 44 33 832 66 44 wala boog 77 608 65 81 77 608 65 81 bu ko defee rek ngeen seddu ci leeru Maodo gi loolu laa leen di wax ñëw leen ci Malikia TV xam-xam nag lañ indi xam-xam nekkoon thème boo xamante ni ay bis yi génn rek ci biir semaine bi comme alxamis mooy tëj semaine bi maanaam démb rek jéem nañ ci dugg ci ak ki nga xamante ni nag moo di Imam Ka waaw fële ci bu nekk fële ca mosquée bu cité poste bu Nord Foire moom lañ ci xuusaloon waaye nag loo ci wax rek dafay daal di des te xam naa ni buñ ci waxee di tey dana gën a des ndax xam-xam moom dafa bari te bokkul façon bari te wuute façon xam-xam bu nekk te ci kaw loolu am na ñoo xam ne dañ cay jaamu yàlla ci seeni xam-xam am ñoo xam ne dañ koy def ci nit maanaam ñiy jàngalekat yi muy alxuraan di li nga xamante ni moo di nasaraan bi loolu yëpp ay xeetu xam-xam la am nañ xam-xam technologie am na fi xam-xam yoo xamante ni nit ñi dañ koy utiliser ngir def ay naka sudul noonu voilà loolu yëpp nag moo ngi ci biir xam-xam bi Chérif dañ lay bàyyi rek nga ubbi bunt bi bu ko defee na jox ñu jox Alioune Amadou du moins ñu daal dee développé ci thème bi waaw maa ngi sant bu baax ba Amadou nangoo ñëw déggoo ma ne ko ñu woo la rek nga wuyu waaw mais nag ay négociation yu metti ndax moom xam nga ku xam Sénégal lu tax mu metti ñu xam lay wax waaw ñu xam dañu noppi ndax noppi googu ñu xam duñu wax tànk waxloo wuñ leen xam nga loolu dafa am solo moom dafa nekk sama wëllëre nekk président daayira Tidiane bu Port nekk ma Port léegi wante ñu ngi saafonte du dégloonte du yëgante daal ndax suñu benn kilifa bu baax dafa daan wax nee na jote moo jiitu joote neen da ngeen séq balaa soxla du jaar seen diggante lu sëñ Babacar doon wax rek ni xam lépp si nit wax lépp si moom lu ko jot yow génnoo si moo tax du ma wax ni borom xam-xam la wante damay jàpp ne am na lu mu xam. waaw da ngay wax ba pare ne macha allah rek. macha allah bu ko defee doo ko cat. am na lu mu xam. te incha allah. xam naa ne danañu mën a dimbali. su sëñ Babacar nu mu gisee xam-xam ak Seydi Hadji Malick moom lu mu si xam. lu nu waxoon keroog rek. weesu ni xam-xam ab géej la rek. ñun buñ ne dañuy dem géej. su tefes bi la ñuy yem. xëy na bu ñëpp ne dem nañu géej dañuy wax ñun dem nañu géej mais bokkuñu suñuy sóobu ndax géej balaa nga siy sóobu géeju xam-xam day fekk nga xam nga mën a féey ku mënta féey nag sañ nga di dem nga géej wante da nga ni tefes bi laa yem mën nga samp sa baaraam sa ndox mi samp sa catu baaraamu tànk bu ñëpp ne dem nga géej ñu ni dem nga géej dama bëgg wax rek fu nu yem si xam-xam xam-xam itam ku nekk siwo bi nga am wala jumtukaay bi nga am bu dee poto ndaa foofu nga siy tibb lu toll bu dee siwo wala bu dee barigo foofu lay toll wante géeju xam-xam kenn mënu ko jeexal wante nag dañu bëgg itam rek du comme na ñuy waxtaanee jamono xam-xam la ndaka lan lay jëriñ su jamono ji ñu ne kilifa diine yi ñoom wax nañ ko bu baax Baay Ñas daf ko wax nee na xam-xam mooy yëlimaanu jëf maanaam jëf gu nekk xam-xam mooy fondement bi maam Sëñ Tuubaa itam dafa wax ni lépp looy wax lépp looy def na nga ko teg su xam-xam kon nag boo seetloo xam-xam ak jëf dafa mel na ay seex lañu kenn mënta dem bàyyi moromam dafa mel na jàpp ak julli wutewuñu may dañu toppalante kon nag tey bu nu duggee su géeju xam-xam lu nu waxoon keroog rek moom laay xawaat tënk tuuti rek ni xam-xam bu dee wàll diine am na xam-xamu biir ak xam-xamu biti maanaam li nga xam ne baatin la li nga xam ni zahir la am na xam-xamu fiq am na xam-xamu tasawuf loo xam ne nag mais dañuy toppalante da ngay jàng ponk yi xam nooy jullee nooy woore nooy génne asaka nooy demee màkk loolu yëpp ay xeet xam-xam lu ñuy jàng la am na xam-xamu tasawuf bi nga xam ne itam
mag ñi ñoon si ëpp xam-xam. ñun itam lu ñuy wax rek dañuy topp si yoonu mag ñi. du foraatu lu nu wadda ndax mag ñi kenn mënul mel ni ñoom. mais sañ nga leen du roy. wala nga leen du gëstu. wala nga leen du toppandoo. suñu borom nag ba mu defee xam-xamu biir ak xam-xamu biti am na loo xam ne duñ ko xeetu xam-xam yoo xam ne fan koy jàngale. amul xalima amul daa amul àlluwa. ndax nit mën na jàngal nga bind jàngal nga tari wante lay defar xol. xam-xam yu boobu loolu xam-xamu mag ñi la ñoom ñoo ko xam. day gis Seydi Hadji Malick dafa daan wax ni. du leen defar xol yi balaa ngeen di jël kurus yi. kon nag mu ngi wax xeetu xam-xam defar xol. defar nit bokkul ak xam-xam bu nit ñi jàng. am na nag lépp li nga xam ne xam-xamu mbiru àddina la nga koy xam li nga xam ne day am jeexital su dundu doomu aadama yi xam-xam nu ñuy tabaxe xam-xam nu ñuy jumtukaay yu ñuy liggéeyee nu ñuy bayee xam-xam nu ñuy nappe xam-xam nu ñuy demee si jaww ji xam-xam ni nga xam ne moom wàll wér-gu-yaram ay xeetu xam-xam la wante dañu ne xam-xam bu gën xam-xam yi mooy xam-xam tawhid wéetal yàlla ragal yàlla maanaam dañuy lépp xam-xam yëpp da nga ko war a delloo si yàlla suñu borom ndax yàlla ba mu defaree àddina daf ko natt defaru ko suuf ñëw rek defar sëmbax loolu loo gis rek suñu borom daf ko natt bu dee ndox mën nga natt ñaata litre la bu dee lu diis ñaata lay peese bu dee ngelaw am na nu mu koy natt doomu aadama dundinam ak gis-gisam yëpp yàlla lépp daf ko teg su natt te loo xam ne dañ ko natt war nga mën a xam fu muy tàmbali ak fu muy yem moo tax xam-xam am solo kon nag moom bu ñu demee ba si biir moom danañu taxaw dimbali ñu lam si jot a xam su kilifa yi ñoom li ñu xam si xam-xam ak nu mu ko gisee woon mu leeral ñu si yokk si luñ xam ndax dafa am xame xamlu xàmmee ak ràññee bu nee ba si biir daan wax ne loolu yëpp ban njëriñ la am yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko gisee ak magu diine yi naka lañ ko dundee woon. jërëjëf Chérif tënk nga waaye xuus nga comme niñ ko waxee. Amadou. dégg nga Chérif fi mu génn. waaye it am na lu mu junj. balaa muy dugg ci moom li nga xamante ni moom la fi développé léegi. nee na nga sa xam-xam comme da ngeen jege woon wala boo xam ngeen mag ñi li ñu wax ci xam-xam yépp xanaa nga ñëwal ñu ci rek. comme moom joxe na fi sax exemple ne sëñ Babacar Sy. kooku nga xam ni macha allah. man rek maa ko moom. waaw loolu laay wax dama cee égoïste. xatal nga voilà dama cee égoïste. yaatalal. waaw nga ñëwal ñu ci. ñu nag sunu mbokku téléspectateur bi. waa soxna Ndiémé jërëjëf. tonton Chérif jërëjëf moom. yàlla nu def ba nu gisante premier jour ba tey jii ni nu soppante. sama ndijaay la sama xarit la. dëgg la loolu la yàlla dogal ci sunuy diggante. waaye moom pratiquement thème bi résumé na ko. waaw li ñu ci war a wax yëpp wax na ko. déggoo ma ne ko xuus. daa yaatal ak ame mbaax. daa xër waaw Serigne Babacar Sy daf ne bu joxe jotee ku ne la sa poos ngay joxe. waaw te ku am mbaax ngay joxe. ku am leneen nit leneen ngay joxe moom mbaax la am. moo tax mbaax lay joxe. dëgg la waaye li ngeen wax moo am ci thème bi ngeen tudd. thème la boo xam ne nii Sénégal gépp mën nañ leen woo ñu wax ci. te du jeex. dëgg la moom xam-xam. Sénégal yëpp mën nañ leen woo ku si nekk wax si. sama góor gi Serigne Abdou Aziz Al Amin daf doon wax ne. nit ñi daal keesaa outil lañu. nee na keesaa outil boo soxlaayee martu ak la mu man boo soxlaawee si ak la mu man boo soxlaawee tënaak ak la mu man nit ñi noonu la ñu mel. ku ci nekk boo ko fekkee ci domaine am rek xeeb sa bopp. dëgg la. yàlla dogal nag ngeen tudd baat boo xam ne nii moo ëmb àddina muy xam-xam. parce que yàlla moo bind àddina. waaye yonent yi la sensibiliser. pour ñu ñëw jàngal nit ñi. parce que ñoom yonent yi ñoom la yàlla waxal. pour bu ñu wàccee ci suuf ñu wax nit ñi ni yàlla bëgg nu mel ko. yonent yi bi ñu wàccee maam Adama Serigne Babacar Sy wax na ca wayam wane bi ko yàlla di wàcc waale na ko ak junniy métier. nekk sa waa kër du nu am lay. muy bépp doomu aadama du am lay. mu ne lu ci waay télé am na benn boo ca mën a jël exercer ko loolu xam-xam la. dëgg la maam Adama. am na yeneen yonent yoo mën a tudd yu am ay métier.
waaye ci gàttal parce que thème bi xëj na mënuñoo wax lépp waaye mën nañ si wax tuuti lu ñu jàpp mooy ci gàttal daal xam-xam la leen moo ñu waale parce que moom yàlla def ne kaay ma wàcc doomu aadama si kaw suuf mu représenté ma fi yàlla bi mu wàccee ndox projet de l'hydraulique doomu aadama moo koy àggali mooy fexe ba ndox mën a àgg fi mu war a àgg yàlla wàcc safara doomu aadama war a fexe ba bu nit nekkee ci biir këram taal lampe mu tàkk kon moo koy àggali boobu mission ainsi de suite yàlla wàcc benn garab ñu def projet de reboisement ainsi de suite te loolu yëpp xam-xam moo koy laytaay pour mu mën a am parce que yonent bi daf ne jaamu yàlla la koy jiitu mooy xam parce que boo xamul doo mën a xam nan la ñuy jaamoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Cheikh Tidiane Sy nag ne xam lépp du farata waaye xam farata la dëgg la Serigne Babacar Sy ne àddina ñaar moo ko séq doxalinu àddina ak doxalinu diine mu ne ñaar yooyu ñi ko séq bu ñu ko noppee waxtaane mu yàqu si seeni loxo dëgg la maam Cheikh Seydi Hadji Malick xëy ne moom bi ma xamee ne xam-xam du jeex laa xëy saa yu ma xëyee ut bind mu ne saa yu ma xëyee rek ut benn bind mu nekk sama leçon du jour ba keroog yàlla di ma moom parce que xam naa ne xam-xam du jeex comme xam-xam du jeex nag tonton Chérif wax na ko nee na xam-xam yi nag ba ca gën mooy bay dellu ci yàlla parce que yàlla moo nu ko defal teraanga moo ne bind naa leen yéen doomu aadama waaye ak ay cër yoo xam ne ni bu si nekk di sàkku xam-xam waaye bu si nekk ak fa mu mën a yem bët day sàkku xam-xam ak fa mu mën a yem nopp day sàkku xam-xam ak fa mu mën a yem xel day sàkku xam-xam ak fa mu mën a yem xol day sàkku xam-xam ak fa mu mën a yem yàlla dimbali doomu aadama nag boo xam ne ni tënkal na ko yooyu yëpp may ko ouverture boo xam ne ni fu mu waxee ñu ne gongo tonton Chérif wax na ko Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na am na koo xam ne ni bu naree wax lépp lu mu laaj nañ ko jox pour mu noppi parce que bu waxee wax musiba parce que amul xam-xam warul wax mu ne waaye am na koo xam ne ni bu naree noppi lépp lu mu laaj nañ ko jox parce que bu waxee façonné junniy njaboot kon kooku nanu ko may opportunité mu mën a wax nun nag duñu ay borom xam-xam waaye yàlla dimbali nunu nuy fréquenté mag ñi di foraatu si ñoom dëgg la parce que ku si nekk am nga ku la jàjjiru ku si nekk am nga koo xëy dëkkmal ko ne mooy sa kilifa te toppandoo ko amul njariñ góor-góorlul ba roy ka ba ku la xool nii physiquement rek ne la xanaa diw mooy sa kilifa li ngay reflet yi muy def par rapport ak ya ngay roy ci moom foofu lan nuy xaare Sénégal nag sawar moo tax ñuy tudd keneen waaye ñun ñi fi nekk bu ñu defee yitte mag ñi ñu yàlla dénk ko doy nañu pour ñu mën see tabax suñu dund dëgg la parce que fii xam-xam Cheikh Seydi Hadji Malick def ne doom jamonoy wuti ji maa ko fekki dem naa wuti ji te lii ma dem wuti ji indi naa li gën tegal leen ko mu ne fii ba fa àddina yem képp ku àndul ak Maodo mbaa ku bokkul ak moom gis-gis da ngaa jéggi yoon wi waaye képp ku bokk ak moom gis-gis yéen a bokk benn dëgg moo am parce que ñaari dëgg am dëggu yonent bi rek moo fi nekk parce que lii ñenent yi jiitu doon indi moom la indi ku ñoom mag ñi ñu nekk ci di ko rey dëgg googu nag boo ko finaliser ak fi ñu tolloog jamono yëpp ci xam-xam lay lalu mu yaatu lool boo demee ci métier ma xam-xam moo koy lal boo demee ci diine ji xam-xam moo koy lal boo demee ci aada ji lu mu ci mën a doon boo ko bëggee doxal rek faw mu am yitte booy jiital Serigne Cheikh Tidiane Sy wax na ko ci benn xasidaam mu ne yow mi bëgg yéeg dem ca kaw faw nga ngàndaayoo ñett mu ne bi si jiitu mooy la discipline mu ne ba ca topp mooy xam-xam waaye xam-xam bi mu ne nga gën ko xóotal def yitte parce que yàlla li mu nuy xaare ëpp na nun li nu foog dëgg la parce que bu ñu waree représenté yàlla si kaw suuf war na noo ngàndaayoo xam-xam boo xam ne ni li yàlla war a def yëpp ñun ñoo ko war a mottali parce que moom doxalul ak yàllam si kaw suuf daf fi doxal ak nërmeelum ak detteerloom di xaar parce que sàcc liñ ne olof naan sàcc bu dul rëcc jarte yàqi nelam xam nañu ne yàgg dinañu retourner ci moom mu orienté nu bàyyi noog sunum xel ne nu ay ca dem leen te ku si nekk nag sama xel moo lay dimbali nga def yitte ba nga xam ne ni danañ la mën a jariñoo ci pénc mais xam-xam ba ci ëpp solo nag mooy xam sa bopp parce que boo xamee sa bopp da nga xam fan nga jëm boo xamee foo jëm di nga xam lan nga représenté parce que lii jamono toll ak fi nga xam ne nii fa lañu toll ci ay yuuxu ñàkk xam suñu bopp moo ko indi dëgg la te ñàkk xam suñu bopp du dara lu dul ku si nekk bàyyi nga yoon wala yàlla tracé loon jël sa yoonu bopp mbaat ut beneen kilifa goo xam ne nii jaru ko parce que yàlla moo ne bind naa doomu aadama ci tedd nga gi gën a kawe wala xat karam naa bani aadama mu ne nag bu fekkee ne def na yitte mën na raw sax malaaka
parce que malaaka na mu mel belu ko amul instinct animosité. malaaka yàlla moo ko bind muy maxsuum sonnewut dara. mënuta mooy parce que kenn moo ñu waalew ko. mais doomu aadama buñ ko bindee instinct animosité mu def yitte ba mënatula mooy yàlla kooku moo ëpp mérite malaaka. foofu duñu benn. te loolu xam-xam moo la koy may. parce que sa kilifa balaa mu lay xëcc faw nga góorgóorlu ba àgg benn niveau mu door a intervenir ci yow. te loolu nag xàmmee koy indi xam-xam moo koy indi. xàmmee mooy yi la neex yëpp. nga jël ko teg ko ci sa kanam. waaye nga xool bala say jariñ. nga jël ko approprier ko doxal ci sa dund. mooy delluwaat ci xam sa bopp. xam yaay kan ci famille bi nga juddoo. xam yaay kan ci kilifa gi nga am. bañ a nekk sababu xas ci sa kilifa. bañ a nekk sababu xas ci sa askan. bañ a nekk sababu xas ci say nawle. ba ku la xool xam ne kii kat wax dëgg yàlla exemple la donte ndaw la. kii kat exemple la donte baay la. kii kat exemple la donte yaay la. loolu bu nu ko bàyyee xel. mu nekk xam-xam dans la globalité ku si nekk si ñun def si taxawaay ba nga ca war a taxaw yàlla mën na def pénc mi jag waaye la ci ëpp solo te di sa delluwaat nga jëm ci yéen soxna njéem yéen jigéen ñi yéen day ngeen góorgóorloo pénc mi jag ñun de waaw yéen jigéen ñi bu ngeen góorgóorloo parce que jigéen mooy société pénc mi jag jigéen moom bu baaxee rek su benn jigéen bu baaxee société bi parce que xam-xam bi ñuy jàngale yëpp si yéen lay balle parce que yàlla projet bi mu am mu gën a rëy mooy projet humain jigéen la si collaborer. góor dafa financer projet bi rek si sperme. c'est le bëggee yi xew. jigéen di jàngal doomam ci biiram. di ko jàngal ba mu juddoo. di ko jàngal ba xëy jébbal ko pénc mi. kon al madrasa la araf wax nee na jigéen école la. te école boobu nag war naa fexe bu produire élève boo xam ne ni bu génne pénc bi mën ko jëriñoo. kon nag Seydina Aliou def na benn jigéen bu pakkastalu di bëgg daanu. nee na moo gën a garaaw junniy góor yu jaaxaan. bu pakkastalu ba jaaxaan. ñu ne ko lu tax mu ne jënn jigéen bu daanu fukki génération ñooy yàqu. te góor moom rek ak cëggal guyam. bu yàqoo moom lay concerné. loolu daal la ñu doon intervenir ci première intervention bi. ñàkkul xëj na bu ñu amaatee occasion ñu wax yeneen. dëgg la asalaamaaleykum. macha allah sa intervention am na solo. te xam-xam pire la te thème ba dafa wuyu rek fi nga xamante ni foofu nga génn comme ni ñu ko waxee ni ko xale yi di waxee Chérif ma bëgg rek ñu dugg ci xeetu xam-xam bi nga xamante ni comme wax nañ ci wàllu diine yeeg yooyu xeetu xam-xam bi nga xamante ni doomu aadama yi ñu ngi koy utiliser di ci faagaagal seen moroomu doomu aadama xam nga junjoon naa ko fi keroog démb du moins te sonal ci nit yi lool nit ñi sonn ci lool ak beneen xam-xam bi nga xamante parce que am na xam-xam yoo xam nit ñi dañ koy jàng pour def ay yenn ñaawteef ba waxuma ci bu ñu waxee déjà si wàllu ay sëriñ ak njabar ak yooyu ñu wax si ñi nga xamante ni tamit dañ koy utiliser maanaam seen xeeti xam-xam yooyu pour di yàqal nit ñi maanaam ci seeni bërëb liggéeyukaay seeni ci biir société bi en général. voilà parce que tamit am na nouvelle technologie yoo xam ne nit ñaa ngi koy utiliser ay xeeti xam-xam la bien que xam-xam boobu moom bon peut-être lu positif lañ ci war a def mais nit ñi léegi dañ ciy def lu négatif te ñu ngi koy def di faagaagal ay doomu aadama di yàq société bi di yàq nit donc xeeti xam-xam yooyu sonal na doomu aadama yi bu ñu njëkkee ci ñi nga xamante ni dañu jàng ba pare di ko njabarake def yëf yi nit ñi ñu bon. waaw soxna Ndiémé li nga wax am na solo. damay tàmbalee rek lu Amadou Ndour mujjee lu sëñ Babacar doon wax ni nee na xam ba fu xam mën a yem xam sa bopp si gën wante nee na réer ba fu réer mën a yem réere sa bopp yees comme ni muy wax rek boo xamee sa bopp dangay xam ni yow jaam nga te jaam boo gis rek bu nee jaam rek am na buur bu ko tiim. boo xamee sa bopp da nga xam ne mbindeef la bindoo sa bopp dañ laa bind. te ka la bind moo la moom. kon nag xam sa bopp départ la pour nga xam yàlla suñu borom. dëgg te xam-xam. defuñu ko noonu rek te amul lu muy àndal ak lu koy gunge. mag ñi nee nañ xam-xam bu ànd ak teggin du la jural lu dul ay coono ak yi lor. xam-xam bu àndul ak regol yàlla du la indil lu dul fitna ak yàqu-yàq nga xam ni mag ñi xam-xam dafa nekk alalu yàlla
te alalu yàlla dafa am lu koy ëmb te nit ñi nag dañ si ragalatul yàlla te lu ñuy wax ni am na xeetu xam-xam yoo xam ne fan koy jàngale amul xalima amul daa amul àll wa bañ na yàlla suñu borom dafa ni boo ragalee yàlla boo ma ragalee. loolu ñu tuddee xam-xam bu ñuul xaw ma. wala ba tey boo ma ragalee naa la xamal loo jàngul. waaw. xam-xam te naa la xamal loo jàngul. taqullaha wa liya'lamullah. boo ma ragalee naa la xamal xam-xam boo xam yow jàngoo ko. kon nga xam ne ñàkk ragal yàlla mën na indi musiba. li ngay wax nii su xam-xam lasraar. ak lu ñuy wax xam-xam bu ñuul. nga xam ni dañuy ñëw ay du dëpp. alxuraan du dëpp suraat wala du lonk yi du si dugal li nga xam ni bokk si. wala xaatim. wala ay xaatim. wala du ko dugal su ay maanaam ay xeetu bind. wala du si boole. alxuraan daal amul lu si yokk amul lu si wàññi. amul lu bon. bind nañ ko ba mu bindoo ba léegi. amul lu si yokk amul lu si wàññi. te diine lislaam dafa nekk diine diggu doomu. bu matulee du la jëriñ. bu matee mu jëriñ la bu ëppee mu yàqal la. xam-xam lasraar boobu ñu toll nag dafa am ñu nga xam ne dundaluñ diine mais dañuy dunde diine. boo seetee sax léegi pour ñu mën laa naxe nit. lu ñuy wax ni kaala la ñuy sol li nga xam ne sëriñ ñu mag ñi moom lañ daan sol. am na sax benn waxtaan benn waay ju doon ñëw du laaj benn waay ju kaalaw sol bu ni ko yow laaj ko dara kooku ni ko xaw ma mun ko yow ak sa kaala gu rëy gi yëpp li ma laaj xame ko waa ji dindi kaala gi solal ko kaala gi ni ko tontul sa bopp. te kaalaay pour wane ko ni l'habit ne fait pas le moine. mais comme lu tubaab bi di wax rek. mais l'habit ne fait pas le moine mais ça te permet de rentrer dans le monastère. dana la dugal foo xam ne. du sa place wala du sa wàll. te loolu loo xam ne sax ni daf fee bare. mais dafa lëmbee jamono fii mu nekk nii. dafa toj àddina bi dafa toj àddina fu mu nekk. waaw fi ne nii ñëpp a jommi ñëpp a jaaxle. man lu ma gën a jaaxal. boo gisee su réseaux sociaux yi wala su télé yi. ñuy waat su yàlla. du waatu alxuraan. ni lii day am. te mel ne Cheikh Hadj Malick. radiyallahu anhu. ñoom daawuñu sax wax. loolu dafa mel ni. lañ daan wax. seen wax dañ si daan defal marché. pour bañ a xëccoo yàlla. ndax yàlla moom dogal. yii moom palaasam te kenn du ko ci moom dogal. lu ko neex mu dogal ko. lu ko neex mu soppi. ñoom nga xam ne dañ daan dem sax bay bàyyi wàll yàlla. parce que boo nee lii la day mel na matal nga. kenn xaju si. dafa mel na di way ñëw. dafa mel ne lii sotti na. ñi nga xam ne ñoom seen waxin sax. dañ si doon indi màndu. si bàyyi mais ñii dañuy waat lii mooy am. mu neex yàlla sax la ñuy wax. mu naqadi yàlla. kooku musiba naaru laay la. musiba naaru laay la moo tax ma ne la dëkk bi toj. waaw faaw ñu wax ci léegi. ñoom dañuy tëkku àddina. da ngay gis ku waat su yàlla. wala teg kaamil. jël loo xam teg ko si. équipe nationale du am ndam. wala diw mooy daan diw. te bu ñu demee ba jëmm jamono. ba pare am fit di ay laa barket laa illa. te dafa mel ne dafa mel ne dañuy loterie diine gi. dañ koy loterie. maanaam dañuy làmbaatu. léegi nag yàlla jay leen. te léegi des fois nag yàlla jay leen. maanaam buñ si tombee rek ñu ne waajaa ñu ne waajaa mais suñu ñoom borom ñëpp jubali ko moom parce que ay xam naa daal diine képp ku si dugg. du ko jëriñoo. te jëriñoo ko. bés dana la yàq sa yoon yàq goo xam ne sax. dana la weer ba cër ndar kàmm. dëgg la parce que des fois dañuy naan ay jullit mais ay fanatique lañ. loolu leen moo leen du mujj du dal. te loolu itam. ah nitu yàlla yi ñoom comme nu nga ko doon wax rek ñu xam ñu ngi noppi. waaw ndax ñoom bokk na su xam. nga jégg bu njëkk su xam mooy nga nangu ne xamul. parce que la nga xam ak la nga xamul. buñ ko doon natt day mel la nga ñëwoon ci géej gi rek. yore potu ndox tànk si ndox. la nga si tànk ak la des si géej gi. mënoo ko tëkkale. déedéet duñ moo tax nitu ñu xam ñu ngi noppi. bu leen laajee si luñ xam parce que maam sëñ Saliou dafa daan wax ni sëñ Saliou Mbacke yàlla na yàlla yokk leeram. dafa daan wax ni boo xamul di laaj. wante nee na booy laaj na nga laaj ko xam. dëgg la te nee na bu la xamloo na nga ko fat ngir nga bañ ko fàtte. ndax bu mag ñu njëkk ñi lu nu wuteeg nitu tey mag ñu njëkk ñi dañ daan fat xam-xam. ndax dañuy wax ni. jàngoro xel mooy fàtte. dëgg la
ñoom boo leen daan xamloo dara wala nga wax loo leen dara dañ koy daal di fat maanaam dañ koy bind ba na nga ko waxal am na kilifa yi nga xam ne bu daan wax sax ñett nit dañ leen di wër bu nu waxtaanee ñett yëpp bindandoo bu nu paree ñu tëkkale seen bind bu bind bi jubee ñu soogaa ko jàllale ndax doomu aadama itam léegi bokk na su lu muy yàqale nu muy yoon gu muy yàqale diine day am lu mu si rocc wala mu am lu mu si yokk te mën na ko xajamal dëgg la mën na ko xajamal kon nag ponk xam-xam yi ak na ñuy wutee xam-xam ñun war nañ ko jàngal xale yi ndax xam-xam da ngay néewle lekk ñeme xiif néewal say nelaw bañ a bëgg jigéen bañ a bëgg alal bañ a bëgg àddina damay faral di wax ni xale yi bu ñu teewee te loolu am na solo ñu koy waxtaani xam-xam parce que Sénégal lu ñu calculer su statistiques yi 50% ay jeunes yu am de entre 20 ans ak 15 ans moo fi am kon ñoom bu ñu wax ak ñoom war na leen wax ak ñoom parce que boo nekkee xaleel go nekk xale ñett day taxaw sa kanam xam-xam day taxaw sa kanam alal taxaw sa kanam jigéen taxaw sa kanam boo njëkkee jigéen doo am alal doo am xam-xam boo njëkkee alal di nga am jigéen te doo am xam-xam boo njëkkee xam-xam mën nga am alal te boo amee alal jigéen mën na lu yomb la leen wutale nag mooy alal mën nga ko wut léegi am ko léegi jëriñoo ko léegi jigéen mën nga ko wut léegi am ko léegi jëriñoo ko léegi mais xam-xam ay jaar-jaar la jaar-jaar googu nag la xale yi amul patience def ko parce que dañuy bëgg juddu léegi màgg léegi tekk léegi looloo fi am moo tax ñuy naan barsàq Amadou dégg nga Chérif fi mu génnee si xeetu xam-xam bi ma doon junju léegi nga xam ne lëmbee na àdduna lëmbee na jamono am na ñeneen ñoo xam ne yeneen feneen lañ koy utiliser tamit pour rek faagaagal nit ñi pour sonal nit ñi te wax dëgg yàlla jullit boo nee jullit laa da ngay jëf-jëfi jullit waaw loolu nag dafay xaw a tumuraanke wallaay soxna Njéeme boo tuddee jullit sax si sama day xaw a xat noonu tudd doomu aadama rek kon doomu aadama liggéey am na loo xam ne nii ñëpp ko seexlu wallaahi ñëpp ko seexlu liggéey yiwul te jaaduwul baaxul bu yàlla bàyyee ñëpp tëdd di nelaw mu yee la am lu mu la xamal nga koy dajale nit ñi wax leen ko bu subaa du la yeewaat déedéet bu nun ñëpp tëddee di nelaw yàlla pëkkal 4 heures du matin am lu mu la déey nga xëy nekk taaj ci si pénc mi bu yàlla bëggoon waa pénc mi ñëpp yëg ko kay ñëpp la koy wax waaw waaye boo xëyee événement bu war a ñëw yàlla déey la ne la nàngam kat nàngam moo cay xew kooku kay dencal ko sa bopp ndax bu subaa ñu déey la leneen waaye nga xëy takk say rajo ne leen pour man saa am clientèle pour man saa am nàngam ak nàngam waaw kon même ko koy wax sax bu dee dëgg bu yàggee tuuti dootul xamati la mu xamoon beneen bi si des maam Cheikh Siraj Malick daf ne woon man Alaaji Malick di gàddu ndënd di tëgg di dunde moo ma gënal di dunde diine dëgg la te bari na ci koo xam ne nii mu ngi koy def ci wàllu lasraar ak yi ngeen di tudd dunde diine kese la waaw parce que du métier ku ne mën nga ko defal sa bopp dëgg la istixaar ku ne mën nga ko defal sa bopp waaw imaam wax na ko yitte rek la yitte rek la ku ne mën nga ko defal sa bopp mën ngaa bañ a nag xaw a bañ a wóolu sa bopp nga gis koo xam ne nii yaakaar nga ne ak ragalam yàlla moo ëpp sa bos nga sant ko waaw waaye bu mu tax mu santage la si mbaa mu teg la ci loo xam ne nii mënul nekk dëgg la jaru ko dëgg la beneen bi si des base bee raté parce que bu ñu demee ba lu yëngu rek emporté ñu mu nekk challenge tey jii boo xoolee kon boo dem presque mën nga faa wàññi 10 personnes yoo xam ne nii méthode boobu la ñuy utiliser parce que moo gën a yomb boo demee suñu koñ yële dañ lay wax toog muy dox toog muy dox lañ lay wax toog muy dox waaw ñu ne lan mooy toog muy dox ñu ne da ngay jékki-jékki rek yow créer sa
am na lu ma feeñu sëriñ laa commencé nit ñi ñëw xamoo jigéen ñi mooy li may waxaat waaw pratiquement ñooy valoriser ñu ñoo lay yëkkati ñoom ñoo lay valoriser ñoo lay yëkkati de ñooy ñëw fekk la ci sa ruq ne diw moom boy demal ci ay moom boo demee ci kiw diw moom nangam boo demee ne shérif yi te amaana dafa aay te li ma wax musuma kenn te amaana diw moom li mu lay wax yow yaa ko may piste bu mu la ko waxee parce que yow lay interroger ñaare nga wax ko sa vie mu dëgg ca bu dee boroom xel mu cete dëgg ca wax la ca yoo xam ne nii boo xëyee nga ne ak ay te fekk ne amaana lii tonton Chérif wax moo ci am yàlla moo ne ku ragal yàlla ma xamal la loo xamul woon dëgg la loolu la yàlla wax te yàlla du weddi boppam déedéet beneen bi si desit ci wàllu pénc ba tey am na ci loo xam ne nii dafa mat a ragal waaye jarul favoriser déedéet Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine daf ne soxna astukan bi muy waaj pour dem daf leen woo ba ñu ñëw mu ne leen Abdou Aziz sax leen ci mbaax waaw mu ne bul sax si mbaax nit ñi di la fay safaan ba nga xëy ne mbaax amul njariñ dinaa dem fay leen seen bor si safaan mu ne booba mbaax mu ngay dajaloo ay mbokkam mu ne bis bu ñëwee wuyu se la rek nga xam ne sax si mbaax rek a am solo wallaahi mu ne waaye daw leen safaan mu ne buy def safaan yàlla di la seetaan parce que wax naa ko sànq yàlla àddina doxalu fi ak yàllam parce que bu fi doxaloon ak yàllam rokki min rokki la da ngay def léegi mu wan la ko léegi waaye gannaaw ba xam ne ni léegi ñu takk ne kenn si ñi la doon tooñ a ngi ni dugal ci bàmmeel indi te yàggut mu bàyyi la rek parce que jox na la xel te bu subaa di nga layoo ko moom sa xel parce que ñàkk xam amu fi déedéet parce que yonent bi li mu waroon a jàngale yépp a jàngale na ko mag ñi toppaat si seen gannaaw la ñu waroon a xamle rek ñu xamle ko wallaahi topp bakken moo fi nekk beneen bi si desit encore une fois parents yenn yi ma ko sañ a wax daw responsabilité parce que xale boo ko jàngalul boo ko mayee jot mu dugg si naka su dul noonu dëgg la te xale à bas âge nga koy commencer parce que quel que soit alpha capacité bi muy am buy am Serigne Babacar Sy dafa tënku dundu doomu aadama mu ne fi muy juddoo bay am juróom-ñaari at moomam boppam bu tojee kaasi muñ leen ko bu yàqee muñ leen ko mu ne waaye bu amee juróom-ñaari at jàpp fukki at ak juróom mu ne loo doon def yaayam ci safaan nëbb ko parce que xelam commencé na capter te foofu capacité mentale am lu ne xaj na ca jàngal leen ko lu ngeen ko bëgg a jàngal parce que lépp xaj na ci xelam moo waral li yomba xale jafe mag nga gis xale dugg ci daara ji ñetti at taxaw fi mën la commencé fatiha ba min a jinnati wa naas taril la kaamil bi léegi am na mag ñu ko mokkal mu ko bi ñu nekkee xale waaye bi ñu demee ba seen xel commencé màgget mënatuñu ko mu ne bu amee fukki at ak juróom jàpp ñaar fukki at ba ñaar fukki at ak juróom mu ne bu ko fee sa yëf daw ba yeboo nga bañ tayal caa topp waaw parce que booba dina fekk kàttan a ngi dugg te dana naqaree jëflante mu ne bu amee fanweeri at ku mu daanul si pénc mi dootu la daan mu ne bu amee ñeent fukki at xelam dana mat ku mu weerantal si pénc mbaa ku mu waxal manulaa yey dootu la yey yàlla sax si yonent yi si ñeent fukki at la leen yónni mu ne bu amee juróom fukki at mu ne bu dee dana am barke dara dana sa feeñ dëgg la ñun nag fukki at ak juróom la ñuy am ne oto ak kër wallaahi te moom mu ne juróom fukki at ngay am bu dee da nga nar a am barke wërsëg mu ne dina am lu ca feeñ dëgg la mu ne bu amee juróom benn fukki at mu ne war naa fexe am doom ju koy fajal gàcceem si pénc mi dëgg la lépp lu ñu ko wax ñu weddi ko doomam war naa taxaw fajal ko mu ne bu amee juróom ñaar fukki at mu ne bu mu takk jabaru ndaw parce que bu ca amee doom du ko mën a yar te ñaare du mën a fekk njariñam mu ne bu amee juróom ñett fukki at mu ne mag dikkal na ko te mag ak tiwo bu màgget ñoo yem nee ne foo takk boo xëyee feneen bën moo tax mag boo xëyee rek naka ndax yaa ngi tane mu ne bu amee juróom-ñeent fukki at mu ne sàppe ba nu koy jullee bu faatu woon moroomam du ca taxaw wéetaay it dikkal na ko parce que dootul mën a composer nit ñi ñoom ñooñu lii njaboot di soxla yëpp fàggul nañu ko tegal ko waaw léegi nag mu des nga wàcc saw yoon dem seeti ji koo xam ne ni du royuwaay nga roy ko ñàkk def yitte xëy naan jamono dafa yàqu jamono ba léegi mu ngi baax fa mu newoon ba tey parce que daara ja boo fa demee sellal sa yéene yàlla may la xam-xamu diine bu leer nañ dëgg la waaye boo ne naa jàng pour am xam-xam doo am xam-xam parce que maam Cheikh Siraj Malik daf ne jàngal boo paree bu la si nit toppee ne la dama bëgg nga gindi ma mu ne ngeen ànd dem waaye naa jàng pour am xam-xam am ay taalibi bu boobaa chantage taxaw na
mu ne jàngal bu la yàlla defalee xam-xam nit ku la ne nag damaa bëgg nga leeral ma si li la yàlla xamal mu ne ngeen ànd nga dem naa liggéey pour am alal Serigne Babacar Sy ne sabab lu leen waaye bu leen sukkandikoo ko yëngu yi parce que liggéey taxut a am yàlla mooy joxe wërsëg wallaahi man ngaa gën a sonn nit waaye mu ëpp la wërsëg parce que yàlla moo tudd ne nitu wërsëg la yow yàlla moo tudd ne boo xëyee sutura rek ngay am mooy loo naanee café ak loo joxee dépense mu jeex boo subaatee nga am ko kooku nag bu ko yàlla qualifié ci ñooñu mu xëy bëgg am ay milliards jubadi mën na am coono it mën na am kon daal li ñuy tënkaat di si wax mooy xam-xam bi day delluwaat si xam suñu bopp xam suñu bopp mooy xam ñun ñooy kan lan la ñu pesé ñun ñooy kan nag mu ngi dellu si yàlla moo nu bind ci fitra boo xam ne ni doomu aadama dafa war góorgóorlu ba sàmmante ak ngor moo tax ma ne la sànq li nga wax boo tuddee diine day xat soxna Hind dafa ñëw di tuub si yonent bi nekk diine ji ku si dugg doo njaaloo ku si dugg doo sàcc ku si dugg doo wor ku si dugg di lima lim mu nekk ndax as gor sañ naa def li nga wax mu waxagul julli de mu nekk ndax as gor sañ naa def li nga wax kon nag ki nga ñëw fekk si néeg jox ko ñaari junni nekk diw doomam nangam kat ñoo bokk service bu ma sañoo dootul xëy si parce que place am dama ko soxla mu ne naa la fexeel loo xam ne ni dootul xëy si te espérance de vie bi nu tollu matatul 90 ans yàkkamti la dëgg la parce que bu dee wërsëg boo war a jot di nga si jot faawu jot kenn du la ko mën a xaj bu dul sa wërsëg dana nu fexe kooku jóg fa boo fa waree xëy dee waaw parce que du sa wërsëg waroo kaa dëgg la kon nag am na loo xam ne ni ku ca bàyyi xel yàlla mën na la defal sutura la cay bàyyiloo xel njaboot yi nag mooy ñun responsabilité parents yi la delluwaat encore une fois si jigéen ñi man de sama soxna sëb jur ñu xuloo ma ne ko seen responsabilité bu ngeen ko taxawee woon penc mi jag yàlla xam na ni ñi ngi taxaw waaw waaye mu gën a ñoŋ rek taxaw si waaw parce que buñ ne mi ngi taxaw si lan ñi ngi góorgóorlu fii am na jigéen ñu bari ñoo xamante ni macha allah dañuy góorgóorlu ci fànn yi nga wax yëpp dañuy yar seen njaboot dañuy gérer seen kër yi gérer seen liggéey gérer seen wàll wi nga xamante ni seen diine loolu leen may dañuy jaamu yàlla bu baax a baax am na mais règle boo gis am na exception chérif waaw li ñuy def rek mooy nag balaa ma laa jox nga tënk ma bàyyi imaam naka déggal ma naa imaam sax Amadou waa imaam sax nag waaw parce que lépp nag yàlla rek moo koy def yàlla na ko yàlla def Amadou nga wax ñu rek naka nga jiitee daayira bi foofu ca Poox ci tënk rek balaa ñuy jox Chérif mu tënk ndax waxtoo ngi nuy xoj d'accord waaw daayira bi de sant yàlla moom nii sa la bokk mag moo ko jiite woon di dem retraite ay mbokki taalibe yàlla xam na ne toog waxtaan ne daal bu nu sañoon ñu ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi pour yor daayira bi mu ne loolu diis na parce que dañu am ay responsabilités si yeneen domaine mouvement yu ñu bokk muy COSCAS ak yooyu waaye ñu am mbokki taalibe yu ñu ci waxtaanal ñu ne ñu pourquoi pas nu ñëw nawle ya ñu waxoon ne kaay leen pour ñu jox la daayira bi di ay gor yu baax yu am pas-pas ak taxawaay ànd jàppale nu ba yàlla defal nu sutura 2017 15 juillet 2017 lañ ñu dénk daayira bi ba fi ñu toll yàlla defal na nu sutura nu dox paaw juróom fukki at yoo xam ne ni si ñetti at la ñu ko dox loo xam ne ni si juróom fukki at lañ ko waroon a dox yàlla suturaal na ñu dox ko si juróomi at macha allah loolu nag sant yàlla la waaye barke suñuy kilifa la parce que taalibe lu mu am ci barke kilifaam la ko am dëgg la kilifa ya fa nekk it di direction ba ñu ngi nuy bàyyi xel doonte 100% amul waaye des fois ñu jàppaleen wax dëgg yàlla waaw tu ko góoram nag waaw daayira Tijaan port autonome de Dakar la tudd amul turu daayira comme yeneen turu waaw waaye daal loolu moo fa nekk ñu nga ànd ak suñuy mbokki taalibe ya nekk ca port ba di góorgóorlu yàlla mu nuy suturaal daayira baa ngay dox ñu sàkku ñaan pour mu gën a jag bari na yu manqué yu ñu yéene waaye it àddina yemut fii bu ñu defee yitte yàlla mën na yombal yi jafe incha allah loolu daal bu fekkee tontu naa sa question loolu moo fa jot am na solo loolu jar na nit ñi xam ko Chérif nga tënk rek ci thème bi parce que waxtu xoj nañ waaw waxtu dafa jot rek comme lu Amadou waxoon rek Ndour ni àddina moom ñaar yoonu fi am yoonu safaan ak lu baax te nit itam am na foo xam ne boo fa tolloo yaay nekk sa docteur bopp yaay nekk sa sëriñ bopp mag ñi dañuy wax ne ñeent fukk at ku ko làq sax sa xel war na laa doy listixaar dëgg la lu baax nag alal yàlla la war nañ see xiir ñëpp ndax mag ñi dañuy wax ne foo dégg lu baax bu la fa kenn jiitu boo leen du ànd defandoo lu baax bu la si kenn ëppale
boo gisee ku baax bu amul sa jot yow bu ko bàyyi te amal jotam lu may am ak Amadou chaque fois dama koy woo mën na ma seedeel du plateau bi ma koy wax dama koy nemmeeku parce que ku baax la dëgg la ku jara nangam moom yoon bi dafa xat war nañu def sax benn émission su koskas lan na ñuy liggéey parce que ñoom ñu ngi liggéey te kenn déggu leen mais ñoom ñoo yore fondation fu mu nekk tarixa tijaan fu mu nekk nii. dëgg la koskas dañu yàgg sax nag. da nga yàgg te liggéey bu mucc ayib la ñuy def. am nañu tubaar fakal la xerañ nañu su yëngatu. xerañ nañu itam su xam-xam. te ñu ngi liggéey bu mucc ayib. te loolu itam lu am solo la. war nañ koo wax. comme nu doon wax nag su wàllu xam-xam. moom lañ doon wax du ko tëjee su xam-xam bu ñuul ak xam-xam moom paaka ñaari boor la mën nga si defee lu baax comme mën nga si defee safaan wante lu si am solo mooy du paaka bi ngay defar ko yore paaka bi nga war a defar ba nga xam ne la mu si def rek lu baax la foofu ngay gisee Seydi Hadji Malick li mu doon wax ne defar leen xol yi balaa ngeen di jël kursi nanu bàyyi comme nu Amadou doon wax di bàyyi di defal examen du noteel sa bopp màggal validé wala gàmmu validé yow seetal la gàmmu laaj sa lu baax ak la diine wormaal te mu def ko nga def ko su gàmm gi te la nga xam ne bokkul si diine gi nga bàyyi ko kër ga fa nga jëm te sax waroo ko fa bàyyi sax même boo nekkee kër ga la diine laaj teewaawal la nga nekk sa kër moom nga si war a def ak comme nu mu doon waxee rek ak nu may tëjee mag ñu njëkk ñi dañ daan tënk xale mais itam mag ñu njëkk ñi dañ daan tënk seen taalibe lu sëñ Babacar doon wax rek ne taalibe tijaan juróom rek sa diine sa tariqa sa daayira sa métier ak sa yoonu ak sa yoon Tiwaawan te itam taalibe cheikh day ñeme song àddina ndax taalibe cheikh comme lu Seydi Hadji Malick doon wax taalibe cheikh mooy bëre wante Seydi Hadji Malick mooy daan bu mu ragal li nga xam ne yoonu yàlla la te daf si def lu baax bu mu si ragal song waxtaan bi nag comme ni ñuy wax rek waxtu bee jeex mais waxtaan bi jeexul wante lu si xajar rek lañ si doon jéem a xajal dëgg la jërëjëf Chérif xanaa Amadou nga tàggoo rek waa delloo leen cant ak ngërëm ci invitation bi doonte wax dëgg yàlla teraanga la ndax xëy na duñu boroom xam-xam waaye ñàkkul wax nañ fi benn kàddu boo macha allah agressé nga fi jigéen ñi dina waaye amul benn problème agressé moo leen dama bëgg ñu conscient rek beneen yoon ba nga ñëw parce que ku benn jigéen laa lay booleel fii daal wax dëgg yàlla agressé wu ma leen dañuy samay xarit te nu yéene lool jamono ji mu jag te yaakaar ne ñoom lañ si mën a am nañ ci partition bu am solo bu ñu war a nit lu mu jëlul conscience am du créer condition dëgg la loolu la nit lu mu jëlul conscience am du créer condition loolu rek la waaye nu ngi leen di gërëm suñu mbokk ñu nu àndal di Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye di suñu xarit di suñu lépp nu bokk daayira ba waaye sant suñu wéyjur wa sa kër ga di wéyjur wu jigéen ñaanal wéyjur wa jiitu ji mu yërëm ko to yàlla yërëm ko te jéggal ko sant suñu benn mbokku taalibi boo xam ne ni buñ ko tuddee tudd nañu ñëpp muy muhaddam Pape Samba Diop sama xarit la sama cheikh la moom laay tudd pour nuyu ñëpp daal moom rek laay nuyu ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bu ko defee nag ñu koy sant di ko gërëm moom Amadou Ndour nga xam ne moo nekk président daayira port autonome bu Dakar ñu koy jaajëfal bu baax ci teewaay bi di jaajëfal ki nga xamante ni moo di Chérif macha allah di jaajëfal ki nga xamante ni nag moo di Mansour Mbaye ma koy nuyu bu baax a baax Mbaye ma caaka Fatim Ngooni di sama jëkkër nekk foofa ca port di jëkkoo Adja Kouaté di sama raq bàyyu Nana ak Ndeye Yacine Mbaye ñu koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu bu baax di ko ziar kenn koo xamante ni macha allah tey moo jàpp ci sañse bi ba mu yemb mu di Mbène Diatta woykat ma nga nekk fële ca Yoff Apix macha allah tey moo ma solal cirque bi soit cirque bi boo leen bëggee rek jot Mbène Diatta da ngeen koy woo ci 77 512 39 25 77 512 39 25 Chérif nag li ñuy def mooy souhaiter joyeux anniversaire
suñu PDG di Matar Ndiaye tey la anniversaire am ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wéex di ko ñaanal sutura ak teraanga àddina walaaxira di ko ñaanal yoon bi nga xamante ni fa la tegu yàlla na ko yàlla leeral ci barke Serigne Babacar Sy barke Serigne Abdou Aziz Al Amine bi nga xamante ni mooy baayam mooy wasilaam mooy léppam PDG kon dundal loo dund doyul sa dund gi am na njëriñ happy birthday to you joyeux anniversaire long life good health successful and prosperity ñu ngi lay ñaanal xéewal saawaan baawaan Malikia am ay succursales yu baree bari macha allah law ba téq ñëpp nag ñu koy ñaanal lu baree bari di kontaan bu baax a baax ci ñi nga xamante ni nag ñoo nekkoon ci ginnaaw di liggéey bi ba mu yemb ku ci mel ni Gabi Matar Diop sama chéri macha allah madame si ci coordination bi waaye di jaajëfal macha allah ñëpp ñi nga xamante rek ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu yemb di leen jox daje ba semaine prochaine incha allahu rabbi